aleykum wa rahmatullah mbokk yi asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu seen mbokk docteur Massamba Gueye di sant yàlla nag julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba di soññ suñ bopp di soññaat mbooloo mépp ci wormay dëkk bi sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér ak kilifa diine yëpp waaye sëñ Muntaxa daf ñoo ko jaayanteeg ñun ci Serigne Touba li tax mu sàkk dëkk bi muy wormay Touba worma ji nag mooy lépp lu ñu def ci biir juma ñu bañ ko def ci Touba lépp lu ñu def ci biir jàkk ñu bañ ko def Touba lépp lu lislaam daganalul ñu bàyyi ko lépp luy àdduna lépp lu ñu jëndee Serigne Touba dinañ ko réccu lépp lu ñu jëndee wormay dëkk bi dinañ ko réccu kon ñun di doomi Sénégal di ay jullit nañ góorgóorlu rawatina nag ñun ñi dëkk Touba ak ñun waa Touba ndax xam nañu dëkk Touba waaye nag waa Touba yëpp nekkuñu biir Touba loolu laa bëggoon ñu baaxee ko kenn ku nekk sa morom ñu sàmm wormay dëkk bi sàmm wormay diina ji ndax sàmm wormay Touba mooy sàmm wormay nañ ci góorgóorlu ñu ñëpp ñaax suñ njaboot te mbiri àdduna yi ñu yóbbu ko fa àdduna ne ndax Touba nag àdduna taxu koo jóg maa ngi gërëm ñëpp tey baalu ñëpp àq nay rafet